salaamaaleykum mbokki jullit yi salaamaaleykum mbokki Sénégal wa rawatina nag mbokki Tëngéej di ëttu Maam Kumba Lamb amaat nañ mbégte ak contentement saa su màggal gi di ñëw ñu koy waajal tey nag ñoo ngi fii nga xamante ne moom mooy champ de course bu Rufisque dama ne 18 safar buñ koy wax xel yëpp war a dem Touba ndax nag bés bi bu yeggseegul sax laata bés bi dañ koy waajal tey nag am nañ mbégte contentement ndax nee naa la lu waay mën a waxtaan ci Serigne Touba njabootam nag da cee gën a yey gën cee jege ndax la ca maam sët da koy jël waaye rawatina nag ndono li réerul ci seen loxo tey nag ñu dalal fi ay sëtam ndax nee naa la sëtu gaynde lay doon la gaynde Fatma doon wax tey nag ñu amaat sunub sëriñ di sunub xarit ñu bokk ak moom jamono waaye nag mu yilif ñu ndax la ca maam moom da koo jël digal ñu ñun ay taalibe ñuy jëfee ndigal tey nag ñoo ngi fi nga xamante ne moom mooy champ de course sëñ bi ñoo ngi lay ziar di la bàyyi nga nuyoog sunu mbokku jullit yi ak sunu mbokku taalibe yi. jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyub lislaam di leen ziyaare bu baax a baax di jiital ci nuyoo bi sunu kilifa di xalifa général kullu murid sëriñ Muntaxa Basiru di koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér di leen nuyuwaat bu baax di leen ziyaara di rafetlu it di nuyu it ki yor wàllu média bi Ndam TV di rafetlu seen taxawaay bu baax a baax te di leen ñaanal yàlla gën leen a taxawu ba fi ngeen bëgg a àggale seen liggéey bi yàlla àggale leen fa barke Serigne Touba. sëñ bi gannaaw bi nga nuyu. bëgg noo xam ci ñi xamul ci taalibe yi ndax dama naan njabootu Serigne Touba moo xam nga ñàkk xam dégg bi rek day tax nga sopp ndax fa mu soqee ko ndax nag garab bu ñuy lekk doom ya garab gaa tax ndax garab guy lore doom ya kenn du ko jege waaye Serigne Touba nee naa la njariñ doom képp la njariñ lu dul lore nga bokk si njaboot gi tey sëñ bi laata ñoo jublu ci waxtaan wi fas yéene waxtaan li nga xamante ne moom mooy 18 safar waaye waxtaanee it li nga xamante ne moom mooy tukkib sëñ bi ba tey ji màggal gi lan moo ko waral laata loolu sëñ bi ndax mën ngaa présenté wu te wax ñu rek fa nga bokk ndax taalibe yi mën cee jariñu. lay siyaar Serigne Jeeju ñun nag ñu ngi bokk ci kër Serigne Afia moom sin Mor Anta Sali mu jur si ñëpp lakaram mu jur Serigne Moustapha mu jur ñu ñun ñi ma ànd ak sama rak Seydina Omar ñu bokk way jur ci sama côté way jur wu góor ré suñ côté way jur wu jigéen ñu ngi bokke ci côté kër Serigne Fallou ñu ñëwoon fii tey nag ànd ak mbokki taalibe yi comme niñ ko daan àndeek ñoom ci màggal gi ak ñoom seen mbay ak waa daayira bi yëpp ñu am taxawaay am pëstéef lool ci liggéey bi comme niñ ko daan àndeek ñoom ci bisub Serigne Touba bi noonu it seenu taxawaay ak seenu pas-pas moo ñu yëkkati ba ñëwaat niñ ko daan àndeek ñoom ci bis ba ñu ñëw ànd ak ñoom ci safar gii ñuy def fas yéene koo ànd ak ñoom jëm bis ba. sëñ bi sànq da nga wax lu am solo nga tudd koo xamante ne sama sëriñu way jur la muy sëñ Fallou borom na am mu am tey ji bu ñuy wax ndox ma ca Touba bu ñuy wax courant bi sëñ Fallou loxoom jugu ci te it loxoom musu cee jug ndax taalibe yi nee naa leen tey ñu bari bu ñu defaroo sëñ Fallou tax nga tudd ku tedd nga tudd ku baax nga tudd koo xamante ne nee naa la yemul rek ci defar jëmm yi waaye defar na jikko yi ñu sëñ Fallou Mbàkke sëñ bi ndax mën nga ñoo ñëwal rek ci lan mooy safar. waaw kay jërëjëf daanaka mbir mi nag dañ koy tënk rek ndax yëf yi xam cosaan yi day baax lool ndax buñ ne safar rek doonul ne bis la boo xam ne dañ cee war a daje nii di ci puukarante wu wala di ci caaxaan wala di ci fo wala di ci ree dañoo war a xam sabab bi ba pare. li waral 18 safar ci bu liñ gëstu ci histoire ñoo wax ne sëriñ bu mag bi Serigne Touba Xaadimu Rasuul te daan def lu mel ne ay lixtikaaf ak yooyu mooy di jaamu yàlla lu baree bari comme ni ko boroomam cëralee ba nga xam ne ci ak ndawam ba ci ak magam
mësta def lu naqari suñ borom bi muy def li'tikaaf yooyu ba ca biir mu mel ne dafa gis yonante bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xam ne moom la daan liggéeyal ba yàlla may ko lim ko may tey jii nii mu gis ko ahlu badar nekk ca ginnaawam mu ne sallallahu alayhi wa sallam sa mbooloo mi kat dama bëgg a bokk ci ñoom mu ne ko ah ñii kat la daan tax a bokk ci ñoom faat na ndax mooy ay tuur ay dareet te loolu faat na li tax a bokk ci ñoom nag mbir la moo xam ne yombul ndax ñu ci baree bari bañ ko waxee bañ demee ba mu yàgg dañoo dëpp te loolu mën naa waral ak yàqule daan ne ko it te dama laa fonk da ngay ku ma fonk lool te bëgg lu ma la lool Sëriñ Tuubaa ne ko man de boo ma téyelee bakkan bi rek laa bëgg nga téyel ma ko boo ma xasee téyel bakkan bi fit wi ak jom ji am naa ko. allahu akbar jàngale boobee sëñ bi ba mu diggaaleeg moom dane ko sunu borom nag ma téyel bakkan bi. waaw bakkan bi daal boo ma ko téyelee. fit wi ak jom ji moom am naa ko. jàngale gën a ko rëy. ñu ne ko kon bismillah mooy sababu baatun bi sababu zahir si wax nañ ne dafa demoon ba sëñ bi mbooloo mi ko dikkal bari lool ba mujj yëf yi jaxasoo lool ci kër gi te booba mu ngi dëkk ak ay buur te buur yi yu mel noonu bu amee dañuy fiir ñenn ca ñoom dem daat koy jaxaseeg tubaab bi mooy borom Ndar dañ naan mu kalaame ko borom Ndar ñenn ñi wax nañ ne loolu moo waral tukki bi mooy sababu zahir si muy tukki bu daw yaram tukki bu metti tukki bu yéeme tukki bi nag ci 18 safar mooy li sëriñ bi wax ne xaratu yawma sabti saamine asar li xidmatil muxtaari fi chahri safar ci 18 safar ci la jóge Mbàkke Baari daal di dem Ndar tukkib Ndar boobu nag moo waral tey màggal gii ñuy def ba mu jógee Mbàkke Baari jëm fi nga xamante ne moom mooy Ndar. waaw jàngale bu rëy am na fa sëñ bi ndax sëñ bi ku ko xool xam ne sonal nañ ko waaye lépp rek la mu waxante woon mooy na ko sunu borom téyel bakkanam waaw kay waaye jom ja ak fitwa moo ànd ak moom looloo waral bisu màggal gi tey tukki booba nag tukki bu méttee métti la tukki bu daw yaram mbooleem luy xeeti métti mbooleem luy aw naqar teg nañ ko sëriñ bi te ba tey jii nii mënoo dem ci benn tubaab laaj ko ne ko kiilum la def mën la def na ma dara defu leen dara la doon xeexal ñu tooñ ko sonal ko waaye lépp lam diggaale woon ak suñu borom mission boobu rek la sàmmonteel ba dara luy waral ne lii metti na wala dara luy waral ne liñ koy teg nii mi ngi koy yëg jéemu koo def ba réussir mission ba daal di dellu si waat ci jàmm ak salaam muy suñ ndam ñun muridi di suñ ndam ñun julli di muy sagub lislaam ba mu ñëwee nag ba tukki bi nag juróom-ñaari at la waaye nag juróom-ñaari at dañ koy wax noonu waaye durant 33 ans su ma juumul ba daanaka moomul boppam ci dara lépp tubaab yee ko téye moo tax bañ ko jëlee ca tukki ba indi ko fii ci njaareem ba mu agsee nag ca la waxee na bis boobu ma doon dem moom du bisub ñëw bi nañ koy bàyyi xel bisub dem bi la bisub ñëw bi mooy ca Daaru Salaam màggalug Daaru Salaam gi ba mu ñëwee ba maam Cheikh Anta defal ko ngan gu rëy ga bisub dem bii nag ca la wax ne sama bis bu ñëwatee nañ ma ciy santale yàlla. sëñ bi man benn laajte rek laa xam te yàgg naa jub ci samay nopp nan la nit di demee ci ab tukki mu wóor ko ni ay noonam lay dem jàmmaar lool te moom yàlla ak yonent bi lay liggéeyal muy màggal bés boobu ban jàngat lañ ci war a def ci diine ak ci islaam waaye rawatina ñun murit. waaw parce que loolu ndam la suñ jeeju ndax nga xam ne yow ñii di la yóbbu dañ laa bëgg a lor amuñ benn yéene bu baax ci yow benn yéene bu baax amuñ ko ci yow waaye nga doyloo yàlla doyloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko liggéeyal xam ne ñii kat ku ànd ak ñoom waroo tiit waroo ragal
réussir googu mu réussir mission bi. ndax bu ñëwoon sëriñ bi bu ñëwoon tey ñu gis benn tànkam benn weeyam sax am lu ci dagg wala benn yéreem am lu ci xotteeku su boobaa ñun tey danañ sëgg. waaye alhamdulilahi rabbil alamina bis bu jara màggal a ngi nii bis bu jara sant yàllaa ngi nii. rawatina Serigne Touba joxe ndigal daan ne dee leen ma ci santale yàlla. moo tax bis bii mooy sunu bis, weer wii mooy sunu weer te sunub sag la nañ ko waajal bu baax a baax a baax. ndax dafa am lu ci xew Serigne Touba bu nee na ngeen ma santale yàlla loolu wax ju rëy rëy la. doonul ne dañuy ñëw rek daan ne ginnaaw sëñ bi nee na nañ ko santale yàlla damay ñëw daal di sañse daal di dem noonu rek. nan lañ koy santale yàlla sëñ bi. waaw kay ci alxuraan ak ci xasiida ak ci bernde. ci alxuraan ci xasiida ak ci bernde. waaw boo xëyee nga jàng alxuraan loo ci man jàng xasiida loo ci man bernde loo ci man boo demee ba nga xam ne mënoo bernde sax wax nañ ne sëriñ bi nee na boo demee ba nga xam ne amoo dara yow fexeel ba dem fa nga xam ne fa la ñuy bernde nga xéewlu ci bu baax a baax a baax. moo tax li ngeen di def nii lu am solo la. waaw dajale ay nit ngir bisub Serigne Touba bi àggaguñ ca bis ba sax ngeen koy waajal dajale ay nit togg aw ñam jox leen lépp ngir jëmmi Serigne Touba loolu liggéey féetewu ko kaw ndax liggéeyal Serigne Touba jar na daw ba dee dara féetewu ko kaw. ñaanal ñaanal ñi di ko liggéeyal rek jar na liggéeyal ko ba faatu. kon nag yàlla nañu yàlla boole ci taalibe yi nga xam ne dañuy liggéeyal Serigne Touba ba am ngërëmam. te am nañ yaakaar ci yéen it bu baax a baax a baax ndax gis nañ seen taxawaay. ci noonu nag màggal gi bi ko sëriñ bi diglee noonu ñu di ko def ndax sax daanaka am na ñoo xam ne tëbaskiwaat lañ ko daan wax. ñu ci bëree bëri daanaka tëbaskiwaat lañ ko daan def buñ kiyee jël seenum xar denc ko tëbaski ñëw ñu ray ko ñu di ko defee noonu ba sëriñ Fallu wax nañ ne Serigne Fallou moo ko woote Touba. ko wootee Touba ñu di ko doxalee noonu yëf yi di dem at mu ñëw dàq ba ca topp nit ñi di gën a bëri màggal gi di gën a neex ñuy gën a sant Serigne Touba. ba àjjana rek kon waaw kay noonu lañ koy defee ba àjjana. noonu la mbir mi demee moo tax ñu war a bàyyi xel bu baax a baax di ko soññ sama bopp di ko soññaan mbokki taalibe yi ñu xam bis bi li ko tax a jóg ndax ay nattu yu kawe moo taxoon. nattu yooyu ba mu demee ba teggeeku ba nattu yi jeex ba mu ñibbisi ci la wax ñu sant la ko yàlla kon doonul bis bu ndaw doonul bisub puukarante wu doonul bisub ay caaxaan bis la boo xam ne sëriñ bi moo ñu ko digal niñ koy santee nag mooy noonu jàng alxuraan jàng xasiida te bernde lu ci waay man nga def ko comme ni ko sëriñ Muntaxa wax ne murit bu làmmee poosam sax dara des ci sax na xam ne màggalagut dañoo war a fexe ba poos yëpp vide bu jeexee it kenn bañ a dese benn doole benn kattan kenn bañ koo dese liñ am lépp liñ am ak liñ amut ñu jéem ak lu waay man ndax Serigne Touba xeebul dara xeebul ab dërëm ab million yi rëyut ci moom te ñun Serigne Touba la ñu am mu doy ñu lépp di suñu yaakaar adduna ak àllaaxira kon bisam bii mooy sunu bis kon nañ ci def suñ kéemtalaay kàttan liñ man lépp waaye lépp nag ñu teg ko ci yar ak i teggin teg ko ci sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la doon liggéeyal ñu bàyyi ko xel bu baax a baax a baax di ñaan yàlla it mu àggale ñu ci bis ba ak jàmm ak salaam ñu defe ko comme ni ko sëriñ bi bëggee ba bu ëllëgee duñ dajeek moom di rus te daje ceeg ngërëmam day ceeg ngërëmul yàlla suñu borom day ceeg ngërëmul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yaakaar naa jàngale bi rëy na te it dama naan digle la ndax murit ndigal jëfee la sant sëñ bi sànq ay kàddu bawoo na fi ba ñu tuur fii xewal waaye booba suñu xel dafa dem rek ci sëñ bi tukkeem bu rëy ba digganteem ak ki nga xamante ne moo ko sonaloon te moom jàppewu ko noonu ndax sëñ bi képp ku doomu aadama xam nga ni dayoo ba mu jox doomu aadama ak diine waaye nag ku ne xam na ni yonent bi moom sëñ bi boolewu kooku lenn
lépp loo xamante ne yàlla digle na ko yonent bi digle na ko ci tànk yooyee la nekkoon donc boo xoolee sax li nga xamante ne moom mooy tukkeem ba jixaadul nafsi bi feeñ na ci ndax sëñ bi lépp luy bëgg-bëggi bakkan teg na ko fële dem jaayante waaye daanaka dafa mel ni ñun ñi nga xamante ne ñun sonnuñ ci sax ñoo ciy gën a jariñu ndax Sëriñ Tuubaa lépp loo xamante ne nit boole na ko ci muy lu baax te yàlla digle ko tànki kanam lay am waaye amul tànki ginnaaw bu ko defee rek sëñ bi balaa ñoo tàggatoo ndax dinañ tàggatoo waaye duñ tàqalikook yow ndax nee naa la lépp loo xamante ne bokk na ci Sëriñ Tuubaa mbaa mu laale ci moom fas yéene ñoo tàggook moom ba yowmal xiyaam dañoo bëgg a dund ak moom biir àjjana ba ilaa yow mi din daanaka am na àpp waaye amul njeexital sëñ bi dama bëgg rek nga wax ma lan melokaanu taalibe ci màggal gi ci wàccaay wi ba ci biir màggal gi ba bu ñu jógee ci màggal gi ndax ñu bari jàpp nañ ne bu ñu xësee ba def seen doole rek wàccoon nañu ak sëñ bi te yaakaar naa melokaan bi am na ci solo moo xam avant pendant et après. dëgg la melokaanu taalibe moom comme ni ko sëriñ bi waxee rek ci jikkoy murit ni mu war a taxawee ab sëriñam ak ni mu war a doxee léeg-léeg nga dégg ñu ne sëriñ bi nee na ku aju ci man àjjana lay jëm waaye nag kan moo aju ci sëriñ bi lu jar a leeral la ndax sëriñ bi li yàlla digle moom la digle li mu tere loolu la tere kon nag boo ne ci sëriñ bi laa aju ba pare di def naka sudul noonu loolu bokkoo ci sëriñ bi sëriñ bi lim digle mooy li nga xam ne moom la yàlla digle lim tere mooy li yàlla tere ab murit nag dafa war a doon koo xam ne kenn du ko gis di rus wala kenn di ko gis di jaar ci moom di yeb Serigne Touba Serigne Touba moom nit mënta yëkkati lu ñaaw di ko wax ci moom te xam ko ku ko xam dëgg te doon yor xol bu sell di ab jullit da nga ko bëgg ndax ñëpp yonent bi lañ bëgg sallallahu alayhi wa sallam te moom la doon liggéeyal yàlla yonent bi kon nag ñun taalibe yi nañu gën a defaraat sunu laxasaay te xam ne yëf yi du joxe addiyee kese du joxe sa doole kese li ci des mooy góorgóorlu jaamu yàlla liggéey comme ni ko sëriñ bi diglee jaamu yàlla ak liggéey ab murit war naa fexe ba kenn du ko yab kenn du jaar ci moom it di yëpp sëriñ bi war naa rafetal ni muy waxee ni muy doxee ba ci sax ni muy lekkee lépp war na koo def ba ko gis daan ne kii kat xanaa ab murit la waaye ab murit du da ngay doxee nu la neex wala ngay sol ay sagar wala ngay manqué ay teggin wala boog nga nekk ci yoon wu baaxut ba pare bu màggal jotee nga ne daa dem màggali am naa pësseef rek damay joxe addiya kon léegi man ci sëriñ bi laa aju demeewul noonu sëriñ bi ku aju ci moom da ngay def la muy digle la muy tere nga bàyyi ko te sëriñ bi kenn mënut laa wax ne la li muy digle génn na li yàlla suñu borom subhaanahu wa taala di digle wala la muy tere mu di ko tere kon ñun taalibe nañ ko bàyyi xel bu baax a baax te xam ne ab taalibe du ci joxe addiye kese wala ñëw màggal si wala joxe sa doole kese nañ ciy bàyyi xel Sëriñ Muntaxa soññ nañu ko ay yooni daan ne ko xam di nga jub te jub mooy lépp te ab taalibe dafa war a tege ci yoonu jub te boo xasee ba jub kenn du la yeb waaw kaaraange gi gën a mag ci kaaraange yi mooy jub kon nag ñu ngi koy soññaat suñu bopp di ko soññ mbokk taalibe yi ñu gën a tegu ci aw jub gën a taaral yoon wi gën a fexe ba kenn du jaar ci ñun di yëpp Serigne Touba fexe ba képp ku ñu gis day xemmee ma bokk ci yoon wi waaye du def ci xelam mi di am benn gàkk-gàkk ba muy wax ci Serigne Touba waaw wala fexe ba defar suñ jikko yi ba ëllëg duñ jàkkaaroog Serigne bi mukk di rus nañ fexe ba bokk ci ñi nga xam ne Serigne bi da leen di damoo ëllëg ayca yaakaar naa kàddu yi rafet na waaye nag du nu bett ndax nee naa leen njabootu Serigne Touba ak Serigne Touba ak lépp lu laalee ci moom mooy leer
guy na gub lëndëm ak lu lëndëm ba bari bari. sëñ bi wax na ko léegi, ndigal li jub na. bëgg sëriñ Touba def ci màggal gi du joxe sa kàttan rek, du joxe sa alal rek. nanu am melokaan, nanu rafetal, nanu yor jikkoy jullit, ndax dëgg-dëggi murit mooy jullit. ndax nag ku ne xam na ni murit gi jullite gi génnul ci murit gi, ndax li yàlla ak yonent bi digle ci la sunu borom ci la sunu sëriñ Touba tegee woon. kon donc taalibe yi ndigal li jub na. sëñ bi amoon nañ mbégte, damay faral di wax naan ku nekk fa nga yéeru sa ndëgër laay nu ni mel noonu lay toll. te it ku wéeru ci sàqet bu fekkee sàqet ba dëgërul da ngay yomb ba max, waaye bu sàqet ba doonee ab ëkk jëlee la fa du yomb. te it ku ne xam na ni Serigne Touba mooy ëkk gi nga xamante ne ku fa xës ba wéeru lu seetaane bari bari doole du la fa jëlee. kon sëñ bi na nga ko diglee rek noonu lañ ci soññee suñu bopp, di ci soññ taalibe yi, di wax ne li duuf si nag li xaju ci cin li, waaye lu ci waay comp rek na ko doyloo te jéem cee góorgóorlu. ndax sëñ bi joxe na ndigal li, joxe na li nga xamante ne moom mooy melokaan bi nu war a mel. amant nañ mbégte sëñ bi, xanaa di jox ñi nga xamante ne ñoom ñooy seetaan dig daje rek ba su màggal. waaye it avant màggal danañ dem waxtaan wi danañ ko gën a yaatal fii ba màggal incha allah. di leen wax ne ñun waa Ndam TV danañ ànd ak ñoom Patrick ak ñi nga xamante ne ñoom Mbaye Seck ak sama gaañ yi ren moom biir Touba. xaw ma lu waaye dul fësal de waaye ren danañ ko fësal luñ ci mane. sëñ bi ma bëgg rek nga ñaanalaat njaboot gi, ñaanal dëkku Maam Kumba Lamb, ñaanal ndaw ñi ndax soxla nañ ko. jamono tërëdina, waaye njabootu sëriñ Touba comme ni mu koy waxee rek ku am lu la aar lépp luy lore bu ñëwee du yegsi ci yow ndax am nga la aar ba pare. waaye nag nañ ko jëfandikoo rek. sëñ bi looy tàggatu kook njaboot gi. waaw suñ jeeju xanaa ni ñuy tàggatoo rek mooy di sant bu baax a baax, sant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut yemukaay. di sant ñoom seen mbay bokki taalibe yëpp, ndax lii amuñ lu ko féete kaw. Serigne Touba njaboot gi la am ak taalibe yi, kenn munta dem bàyyi sa moroom. kon lii mbir la mu kawe kawe ci ñun, ñu ngi ciy sant bu baax a baax. xanaa kay di wax na rek di leen soññ di soññaat suñ bopp, ku nekk bañ a am jot ñu dox jëm ci bis ba, ndax mooy suñ bis, mooy suñ ndam. di ñaan yàlla àggale ñu ci jàmm ak salaam, kenn bañ a manqué, ñu dem ci jàmm dellu siwaat ci jàmm te fekkee ko at yu baree bare te daje ceeg ngërëmul sëriñ bi. kontaan nañ lool di leen ñaanalit yéen waa média bi Ndam TV yàlla yëkkati leen ba fi ngeen bëgg a àgg, bokk ci média yi ñuy tudd ci réew mi, ndax seen liggéey rafet na lool. ndax ñëw ci liggéeyub Serigne Touba moom moo gën a kawe lépp ci li ma jàpp bokk, ndax Serigne Touba yàlla defal na ko loo xam ne defalu ko kenn. te nit du ñëw mukk ne la gis naa ku mel ne Serigne Touba te kenn du ko gis. kon nag Serigne Touba la ñu am, bisam mooy sunu bis te mooy sunu ndam. kon nañ bokk waajal ko te bañ a am jot, di ñaan yàlla yóbbu ñu ci jàmm ak salaam. jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. kenn du mel ni moom, kenn du dootul mel ni moom Cheikhul Khadim. nee naa leen benn bindkat daan na wax naan le mouridisme est le secret caché dans un pays pauvre. Il faut savoir aller la chercher pour sauver l'humanité, car Serigne Touba est le sauveur incontestable de l'humanité. Il a dit dans ses écrits que nul n'était le fils d'Adam. Il ne passerait une seule nuit sur terre. Cheikhul Khadim, le sauveur, la lumière de l'humanité. Soyez mouride, soyez quoi que vous vouliez, mais sachez que le chemin qui mène vers Allah, vers le paradis et salut éternel, vers les écrits du Coran, c'est le chemin de Cheikhul Khadim. mbokk yi lii lañ leen indiloon ci 18 safar fii nga xamante ne moom mooy champ de course ci Rufisque. amat mbégte kontante di sant taalibe yi nga xamante ne saa su ne ñoo ngi jàpp ci liggéey bi, waaye it di sant ki nga xamante ne moom mooy Mbaye Seck ak Patrick. fàttewuñu suñu kilifa monsieur le maire Ndiagne Diop mi nga xamante ne dafa séddoo ñaari dëkk muy Tëngéej ak fi nga xamante ne moom mooy Mbambilor. di ko ñaanal yéen wi nga xamante ne yàlla yen na ko yàlla na oyof, liggéey bi yàlla na ko yàlla mottalil, yàlla na ko Serigne Touba gunge, ndax moom it lu waay mën a wax nee naa leen moom léppam Serigne Touba la. moom la maire Ndiagne Diop
kon mbokk yi ñoo ngi leen di jox dig daje beneen yoon incha allah amoon nañ mbégte kontaante ñëw barkeelu ci safar bi. safaru bamsasin junnatun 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 safaru bamsasin